maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu surtout waa Cité Marine fa nga xam ne fa la daayira Xayrawal Minati nekk di leen ziar yéen ñëpp di woo ñëpp ku dëkk Cité Marine koo xamante ne mag la ndaw góor jigéen di leen woo ci suñu bis bi nga xamante ne si lañuy sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ciy woo ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw képp ku dëkk Cité Marine di association di équipe de foot di ñëpp ndax ñun ñëpp benn lañ suñu yaay yi suñu maam yi ñëpp a daan ànd Cité Marine 184 maisons kon nag ñu ngi ñaan yàlla suñu bis bi ñu jëm képp ku fa bokk yàlla nañ ci ñëw ci jàmm ñibbi ci jàmm di sant yàlla bu baax suñu parrain bi ñu fekk si fii ci Pikine Cité 1 Chérif di ko ñaanal yàlla lépp lu muy def ci tarixa cheikh bi yàlla na ko suñu borom fayal ndax ñun ñu ngi ciy jot suñu wàll ci Tiwaawan ci fépp mu ñuy jàppale ci lépp ci côté bu mu ko mënee donc ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak wérle sutura àdduna sutura àllaaxira di ko ñaanal yàlla ñëpp képp ku bokk ci daayira bi di wax ne suñu bis bi yàlla nañ ci dem ak jàmm te mu am réussite totale